loolu noonu. yow Aïda damaa dégg ñu ne dangaa ëmb. lu ma reetaan doo. Aïda nag reetaanuma de te ay reetaan ak kaf andiwuma fi Aïda ñëpp a xam sama ànd man ak yow Aïda naka nga mën a sàggane yow ba lii di la dal Aïda sa jëkkër nekku fi tukki bàyyi la fi yow amul lu sa xel di daj ba ngay dem di sekk keneen ba ëmb di la ci fekk man de xaw ma kan mais man danga ma gàcceel Aïda rusloo nga ma torop torop sax Aïda lan moo la dal ba sa xel di daj yenn yi Anta yow ku nekk mën nay sikk sàkka ci man ba mu des yow dut yow war nga ma xam bu baax xam lu ma capable ak lu ma capable parce que man ak yow du tay de depuis ñu nekk xaleel lañuy ànd ba tey donc yow lii nga may laaj boo ko déggee ni nga koy déggee laa koy déggee damay rey mais soo ñëwee di ma ko laaj man danga may bëgg a jaaxal man ëmb nan laa mën a ëmbee te zaal nekku fii xaw ma ko dul zaal. Aïda bàyyi sa xel bi ngay fawe Aïda man jigéen laa comme yow xam naa tamit signe de grossesse bu baax Aïda yow mi ku leen a jàkk xam ne dangaa ëmb waaye lenn rek dara naqariwu ma ci muy sama ànd man ak yow zaal nag moom waxaalewu ma ko ndax tukkeeg na mu mettee bàyyi sa jabar amoo lu ñu war a téléphone ne sa jabar dafa ëmb yow Aïda man lii man nan laa xoolee ñun suñuy noonu sama ànd ak yow lu ne wax nañ ko yow même bu dul dara sax man mi nga xam ne aw ma jëkkër dañ may dëkkal fu ma dëkku parce que dañ naan lépp lu xarit ba def xam na ko te ndax duñu wax sax nag ne maa ngi sa complice parce que lii dafa ñaaw Aïda rafetul lii moom lii nga def Aïda du sa cër te ba nga fiy ñëw ci kër gi kenn santu la lii man de sa xarit mosuma ne ko conseil def nga ko nag waaye bett na ma torop ci yow te am naa lu ma naqari torop ci yow lii moom pour wax la dëgg su ma la nëbbul fenn ma la Aïda rusloo nga ma ndax dañ nag olof dafa ne wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. daal maa ngi bëgg a jaaxle man nangu naa mbedd mi seeni rumeur nangu ku nekk mais yow sama propre copine sama propre xarit di am dut ci man Aïda li nga def liir buy doog a juddu tey sax ku la ne jàkk yow Aïda ku la xool xam ne dangaa ëmb ak lan moo la ko fi jaral Aïda lan ngay daw bay daanu. lan xaar ba gis doom Anta. lan ngay daw bay daanu. leen na dinaa la ko wax gis nga mara naan bu la taxee naan petit wallaahi saay bu rëbbi na ëbbee di nga rus dangaa delloo si sa xel nag waaye nag ba ngay def loolu waroon nga sóoraale bu baax sama ànd man ak yow. yow yaa waroon na delloo si sa xel Zal fee mu nekk xam nga ne leneen dinaa ko xalaat lu dul dox ci yu ñàkk fayda xam nga ma bu baax xam sama dugg xam samay génn xam lu ma capable Anta damaa bëgg nga nekk. sa xel mu ñaaw bi de xaw ma. kanam bi nga ma indil tey xameewu ma la ko. waaw parce que man ci dëgg lay ànd ak yow Anta Aïda man ci dëgg lay ànd ak yow duma far ak yow mukk ci lu dul dëgg mooy li ma la waxoon nag sama njëlbeen wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon man nag dooma yab du fii man xamatuma nan laay siggi xool waa koñ bi dama fi xat de telle sorte mënatuma firi fu ma génn yu joxoñ ma xool leen copine baa ngi ne la lenn dinaa la ko wax Aïda rusloo nga ma ba ci kanamu yàlla yow leneen nga waroon fayee Zal mais du lii yow xaw ma ku xamul Zal mais yow xam nga Zal bu baax a baax. maa copine man xaw ma lu ma lay wax maa copine man ak yow ni nga ci toll nii laa ci toll dama bëggoon na nga gëm ma moo gën tey kanam bi nga indi man fan laay mën a toogaay jëlee ëmb ak waxtaan nga wax ko ki nga ko sékkal ba lii fekk la ci man loolu rek laa amoon lu ma lay wax. def naa doo toog Anta. Okay.
ah ah Saliou naka nga def Zal mbaa ngi ci jàmm ba ah tubaar fakal tubaar waaw ñu ngi ci jàmm baax a baax sant yàlla alhamdulilah mbaa ngi ci jàmm waaw nu ngeen def foofu ak seen feebar bu bon bi corona bi sonal na nit ñi waaw ngeen moytu rek xam fu ngeen di dugg rek waaw ku ci nekk ak sa liggéey tubaab yi li ñu wax ne loolu mooy xaw a fenq yëf yi ñu kii ci loolu rek mesure barrière la ñu xawma li ñuy wax yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar leen aar mboolum jullit ci darajay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah waar fakàllah man sax de su ma am lu ma gën a sax nga génn Europe ñëw fii Afrique foofu moom ay prisonniers ngeen rek ci kaso ngeen ne kaso secret la nag moom tubaar fakàllah li muy metti ñu ngi dem ñu ngi ñëw waaw waa jërëjëf maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant li may yónnee maa ngi ciy jot yal na yàlla yokk yal na yàlla barkeel ci daraja Nabi Musa waaw noonu rek lu baax moom kenn mos koo def bu rëcc waaw kenn mos koo def lu rëcc su loolu weesoo rek tey day bëggoon naa nag tey moom ñu waxtaan bëgg naa ñu waxtaan lool Saliou maa sa baay jur la fi ma la war a juree def ci yow li ma war a def ci yow ba yàlla def tey nga nekk bitim réew nga koy def cant nag di koy def gërëm di koy def ngërëm ay sant suñu borom baax a baax li nga fi bàyyoon nag moo fi ne bu léegi man damay bañ bo dee rek sa soxna si nag Aïda waxuma pour fen la de ndax du may nettali su may at mayatuma loolu wante ni ma gisee Aïda tiit naa ci lool Aïda du yendal guddi du yendal bëccëg su ma waxee rek mu ne ma maa ngi seeti suma yaay te it nay nag su ma nekk di dégg ay lu nu loogu wëccu su ma xoolee ci palanteer moom laay seen waaw moom laay seen de te it seetlu naa ko it parce que mag day seetlu de te gis naa ay biir bi day toujours mu mel ni day gën a yokk jaxle naa ci loolu de waxtaan naa ci ak Hélène muy nëppal wax ji bu yow daal nga bàyyi xel ci loolu waaw man daal yëfi ub na suma bopp lool waaw loolu daal laa amoon pour wax la waaw te ngeen gën a góorgóorlu rek waaw jot naa ko li ma yónnee kay jot naa lépp waaw fakal waaw Aïda nag na nga ko bàyyi xel jaxle naa lool fu ma nekk nii waaw su ëmbul dina ma jaaxal waaw kon ñu def noonu rek bu fan incha allah ok jërëjëf nekk leen ci jàmm Kanouté. waaw. baa yaa ngi si jàmm bu baax. sant bu baax a baax. naka famille bi baa ñëpp a ngi si jàmm. ça va ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah tey nag dama la seet si woon pour ñu waxtaan. sa diggante yow ak Amina dama bëgg nga xam ni booy ut jigéen bu baax ba yem si Amina bu yeboo nga jàpp ko xam ne jigéen bu baax la
jigéen bu rafet xol la jigéen bu bëgg aussi doomu aadama la parce que man jaar na tuuti samay loxo xolam rafet na bëgg na nit ba pare daraam du ko boole ak kenn beneen affaire bi ci topp aussi mooy sa diggante ak Joe yàlla dogal na ni Joe da nga ñëw fekk ko ci kër gi mais ci baaxu Amina moo tax mu jël Joe indi ko ci biir kër gi parce que Joe bi muy nekk xale ay waajuram dañu teel a génn àdduna loolu moo tax Amina jël ko indi ko ci kër gi d'ailleurs sax bu daan dem France lu bari moom kese lay bàyyi ci kër gi teg ko ci wetam di ko jàppale te yàlla rek tax donc kon yaakaar naa ne kooku nit ku baax la ma bëgg nag nga jàpp ko bu baax a baax a baax muy moom ak Joe mais loolu lépp dama la bëgg a xamal que ni soxna su baax nga am soxna soo xamante ni nii alalam du ko boole ak kenn vraiment ma bëgg nga jàpp ko bu baax a baax a baax beneen bi aussi mooy Joe mooma léegi affaire yi changé na parce que yow yaa ngi ci kër gi ma bëgg sa diggante ak moom nga fexe ba jàmm rek am ci bu ko defee aussi Amina bu voyagé fa mu nekk xelam dina mën a dal ci li mu bàyyi gannaaw Joe moom amul benn problème vraiment amul benn problème loolu daal moo nekkoon samay tànk tey moom laa ñëwoon pour waxtaan ci ak yow. su ma def dara lu dul di la sant di la gërëm lii tamit bettu ma di la wax ne rek tey dox nga tànk kilifa li concernant Amina mi ngay wax tey Amina jiwal na ma loo xam ne boo waxee ci moom lii duma bett Amina ku baax la vraiment awma fayam daal mais nag kenn du sa yaay tey bu ma Amina jiwalee lii yow it nga ñëw génnee fii sama xel daal day daal di dal def nga it yëfu kilifa donte bon ma bu Amina nga dëgg la tey tamit mën naa ne ci kilifa mi nga bokk ndax tànk yi ku ko dox it tànk kilifa rek nga dox may rafetlu it li nga wax mooy ci wàllu Amina ak wàllu Joe mi nga xam ne tey jii mën naa ne kër gi du sax këru Amina këru Joe laay wax ndax tey li nga fi wax yépp dara umpuma ci kon Joe moom foog naa ne Joe ñëpp la parce que Joe demul dikkul moom daal neex naa maîtriser daal waaw yal na ko yàlla kàttanal rek yàlla def jàmm. te aussi tamit mère bi xam naa ne moom bëggaat na la gis xam nga moom. nee na fu mu toll nii du doyal ci yow loolu daal yóbbante boobu la ma ni ma teg ko sa loxo. jërëjëf dégg naa yóbbante man moom xam naa ne fu mu toll nii du ma la laaj parce que madame moom lay toppatoo xam naa ne fu mu toll nii moom tout est ok. waaw yal na yàlla def jàmm. waaw amiin waaw bu ko defee xaaral ma ñu duggaat kër ga. waaw mais man toog non bàyyi ma kii rek xam nga mère bi moom kese fa nekk. d'accord xam nga il faut que may def kii di ko xoolaale tuuti. am problème madame bu ñëwee nga nuyu na ko. waaw incha allah ok merci beaucoup. jaajëf. Aïda El Hadj ma woolu woon li ma wax yépp tey gis naa ko am naa lu ma naqari loolu nag sama diggante ak sama goro te xam nga ne lii nga def nii ñaaw na yow nga ne ëmboo lii du ëmb bi ma lay wax rek doxati gëlëm kaw la jëm li ñuy rumeur bi yépp lii la woon waaye xam nga ne lii nga def nii tegoo ko fenn ñaaw na de rusloo nga ma nag torop am naa lu ma metti lool man jaratuma dara dangaa bëgg a yàq askan bi sama askan bii mënoo koo yàq man sama der bi kenn mënu koo taachal
di nga xam ne bàkk ma jàpp li nga may faye tey jërëjëf yow Amina mel nii yow it nga bëgg a ëlbatiku mel nii waaye yéen léegi da ngeen a bëgg a yàq sama liggéey ni ma liggéeyoon lépp seen kër baay da ngeen ko bëgg a yàq yow nga bëgg a def nii Amina bëgg a def nii da ngeen a bëgg a yàq sama liggéey jërë ngeen jëf gis naa fi ngeen ma taxaw waaye man kenn mënut a yàq sama liggéey banaa lépp ci loxo yàlla yàlla baax yaay yow yaa ma jur mais yaay yow xam nga ma yaay xamoo ma dara ci yu ñàkk fayda donnuwuma bon xaw ma ko sax maa ngi dégg ngeen naan dafa ëmb waaye man ak yéen ñoo ci bokk yam képp damaa xëy rek ma xëy ma gis biir te maa ngi lay waatal ne xaw ma beneen góor bu dul sama jëkkër yaay boo ma gëmul ku may gëm waxoo dëgg maa ngi lay waatal ne xaw ma beneen góor bu dul sama jëkkër nga ne yow sa jëkkër ji bu ñëwee di nga murus doo trop dina ñaaw trop yow nii nga nar a jàkkaarloog sa jëkkër lii nga koy fayee ëmb bi nga koy fayee ak lim la defal yëpp teraanga gi mu la defal yëpp lim la ji yëpp fayee ko leen lu lii jërëjëf. yaay waaye doo toog may toog man kay aw ma bu toog fay damay bëgg a nii li ma jaaxal kay ñu may rombee village. papa tey damaa bëggoon ñu waxtaan bu sincère ndax fan yi li muy dund metti na trop ci man xam naa nag yaa ngi am ay dugg ci man ndax mënoo gëm ni dama la bëgg te suñu jotee maag yow fan yi yépp ñàkk xel mu dal moo ko waral ba tax na damaa jël samay décision ci yow yoo xam ne du la gaañ te jàpp naa ne duma gaañ ndax mooy doon li gën ci man ba tax na lii ci sama loxo këyitu kër gi la mite naa ko ci sa tur lii carte grise oto bi la lii caabi oto bi la ndax dama laa bëgg te yàlla rek tax xuloo xejuma ci wax ju sew xejuma ci gis nga lal bii li muy rëy su ma ci tëddee damay xat ba tax na am bu la neexee nga lakk ko bu la neexee nga suul ko xaalis du ma mës a boole ak yow ndax dama laa bëgg Amina man su ma la nee bëgguma la waxuma la li am dafa fekk nag jigéen dañ ne soppalte bul wóolu ma di la wax leen nag am nga jëkkër bu gën ci jëkkër yi loolu rek laa am lu ma lay wax. xanaa kon pare nga pour sëy bi nag ndem këyit yëpp sa turam ci sëy bi mi ngi say loxo. ak yow mii. loolu laa am lu ma lay wax sëy bi rek nag instant bi yaa moomee baale. loolu du ma ci débat pour sëy bi nii yaa ki koy def ba mu neex. baax na.